الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني. kon ñu tàmbalee rek comme niñ ko waxee ci xasida gi nga xam ne mooy yowmal xamis fii rajab moom la ko sëriñ bi tënkee ci ay xarafam. xasida gi rythme wala daaj bi ko sëriñ bi way mooy daaju rajas nag mooy tëggoo mustafilun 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 rajas bu mat noonu lay tëggooyee ñetti mustafilun ci xabu njëkk wi, ñett ci xabu mujj wi. xaafiya bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi daanele mooy xaafiya yoo xam ne yu wuute la ñuy wax taaddudul xawaafi wala tanawwuul xawaafi. nga xam ne bayit wu njëkk wi nuun gi mu daanele boo demee ci baytu ñaareel bi du daanele nuun, waaye xaa ak xë guñu tëj moom lay daanele. ñetteel wi nga xam ne raa guñu sukkoon lay daanele, guñu mas ak néeg. noonu nga koy toppee bam jeex benn bu nekk ak na muy daane. waaye nag mu def ci lu rafet mooy bayit wu njëkk wi daaneel yi mu amee moom la bayit wa mujj wa amee. loolu nag lu am solo la ci way, ndax day rafetal way di fàttalee tamit ba wax ja fam tàmbalee, day rabtu maanaam yeew tàmbali ga ak jeexal ga. loolu nag mooy li ci diggante bi kon waxi noppi. loolu rafeti waxin la. kon bu ko defee ñu ñëw rek ci dégg xasida gi, dégg li sëriñ bi di wax ci biir xasida gi. incha allah lu ci nekk tamit ci biir loo xam ne xëy na lu ñu war a leeral la ci wàllu bindin ci way, ak lu ñu war a jubbanti ci ki nga xam ne mooy aji bind ja aji toxal ja. incha allah danañ ko ci leeral, bu ci amut ñu jàll noonu. loolu lañuy tàmbalee liggéey bi incha allah, fas yéene ko wéele tamit liggéey bi ci yeneen xasida boole ko matlabu shifaay bi nga xam ne ñu ngi ko doon doxal fan yi. sëriñ bi ne yaa mutaalliquuna, yéen ñi nga xam ne aji aju ngeen ci man. moom sëriñ bi mooy wax, yéen ñi aju ci man. kunu nekk leen muminin di way gëm yàlla. na aji gëm di mel, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ko noonu, yàlla jàngalee ko noonu ci alquran, moom sëriñ bi mu jàngalee ko noonu ci tazawudu sixaar masalan, ak ci mawaahibul quddus ak ci yeneen téeréem faydul ganil muxni. na ngeen mel noonu, doon leen ay way gëm yàlla. wa muslimina, nekk leen way wommatu ci lislaam, ci jaamu yàlla na mu ko jàngalee ci bunti lislaam yi, téeréem yi ak téere yi fiqam yi moom sëriñ bi. taatan, ci ak topp yàlla. wa muhsinin, ngeen nekk way rafetal ngëm nga, way rafetal topp ga ak wommatu ga. muy rekk daal nekk leen ci tawxiid, jàng ko jàng mu wér waaye jëfe ko. nekk ci fiqhu, jàng ko njàng mu wér te jëfe ko. nekk leen ci tasawuf tamit, jàng ko njàng mu wér te jëfe ko. loolu mooy njàngalem sëriñ bi, mooy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waajahtukum, jàkkoorloo naa ak yéen sama taalibe yooyu bi hazihi nasiha, ci bilib dénkaane. fal taqbalu ha, nangu leen ko. fal taqbalu ha, nangu leen ko. waqra'u, te ngeen jàng al fasiha, wax ju leer ga muy alquranul karim. na ngeen ko jàng. parce que sëriñ bi mumtasilina, di way jëfe kullama bihi amar, lépp loo xam ne digle na ko. rabbukum seen borom ba nga xam ne rabbukumu nag ngay jàng rabbukumul lazi loolu la ñuy jàng.
ndax rabbukum moo nekkoon cosaan la ci arab waaye li mu war a jokku ak hamzatu wasli bi nga xam ne ci la topp te moom mu waroon a maas fatxa bu doon hamzatu qat'i war a jokku ci sukun ñaari sukun day mel ni day daje foofu kon ndax hamzatu wasli di maas bu ñaari sukun daje nag ba ca jiitu dañ koy def xaraka moo tax mu ne rabbukumul seen boroom maanaam seen boroom allazi ba nga xam ne hadakum gindi na leen wa amar mu dundal leen kon jëfe leen seen digali boroom ba nga xam ne moo leen bind dundal leen moo leen gindi ba ngeen nekk li ngeen nekk ni mooy lislaam ak taalibe ijtani bu na ngeen wattandeku yéen sama taalibe jumlata ma mboolem la nga xam ne anhu naha tere na anhu walif loole rabbukumul lazi seen boroom ba nga xam ne hada gindina zunnuha hada gindina zawinnuha ñooñ xel ña seen boroom ba nga xam ne moo gindi ñi am xel ngir yàlla seen xel yooyu na ngeen ci jëfe lam digle na ngeen ci bàyyi lam tere na ngeen ci sukkandekoo bàyyi la yàlla tere ndax am xel war naa xam luñ tere lu jubadi mu bàyyi ko waaw sëriñ bi wax ne lakum talabtu minhu ghufranan yadum tuubu ma'an li rabbina albaqi alqadim talabtu sàkku naa lakum ñeel leen minhu ci suñu boroom ghufranan ak njéggal yadum guy sax yadumu moo doonoon wax ja ca arab waaye way wee tax mu daanele ko noonu def ko yadum niki muminin gi ci bopp way wi ak muhsinin nga xam ne muminina la nekkoon ak muhsinina waaye wa daanel way wee tax mu sukkoon ko def ko maskab néeg kon sàkkul naa leen njéggal gu sax kon boog tuubu maan tuub leen yéen ñëpp li rabbina ñeel jëm ci suñu boroom albaqi bi nga xam ne ni aji des la des gu amul ak yamukaay alqadim di aji njëkk gu amul tàmbalukaay mi ne xuzul xalaala xuzu jël leen alxalaala lu lew watruku bàyyi leen alxarama lu araam alxarama la woon ci làkku arab waaye way wee tax mu daanele ko noonu aliful itlaq dolli ci ak alif mu nekk alxarama wal tatlubu na ngeen sàkku almarama càkku téef la moom tamit li ñu wax ci xarama rek la ñu wax foofu bil waraay ci ak sàmm mooy lan mooy bàyyi lu dagan loo xam ne lew na la dagan na la nga bàyyi ko ngir ragala tabbi ci lu xaraam loolu nag gëm yàlla akuk ragal yàlla watande ko ay tereem moo ci yeggale ab jaam ab tolluwaay bu am solo la sëriñ bi ne lan moo tax ma digal leen ngeen di yam ci lu leew lu xaraam ngeen sori ko te sàmm mooy man akala ku lekk alxalaala lu lew ardar rabba gërëm loo na yàlla borom bi amal xaraama waaye li nga xam ne ni xaraam na nag fa huwa moom de yurdi ka muy gërëm loo mooy alxibba noon ba di saytaane rajim an nañ yàlla musal ci moom kon daal sax leen ci tuub jëm ci yàlla ndax sàkkul naa leen ak njéggal boo xam ne day sax te lum sàkku yàlla may na ko na ngeen yem ci lu lew bàyyi lu xaraam te lépp lu ngeen di sàkku ci lu baax ngeen jaare ko ci sàmm waaw ndax ku lekk lu dagan lu lew yàlla gërëm la waaye koo xam ne ci lu xaraam la nekk kooku gisu iblis koy gërëm ndax iblis loolu la bëgg ya ayyuhal ibadu ruumu bittuqa karama baaxin jazibin zal irtiqa mu ne ya ayyuhal ibadu cey yéen ay yéen jaam ñi ruumu sàkku leen karama baaxin teraanga yàlla mi aji des gu dappetu amal fu mu yem sàkku leen teraanga jooju bittuqa ci ragal yàlla ci watanda ko ay tereem jëfe ay ndigalam ndax taqwa mooy lan
watandeku tere yàlla yi jëfe ndigalam ragal yàlla mooy xawfullah ñun nag dañ koy faral di firee ñaar yëpp wala xashiya waaye tuqaa moom mooy rek watandeku ittiqaa watandeku lay firi ci arab kon watandeku tere yàlla yi jëfe ndigalam taqwa waaye nag ñi koy firee ragal yàlla tamit am na fuñ ko mën a teg ci wax imam ali alxawfu lil jalil wal amal bi tanzil wal istidaadu li yawmi rahil nam ko firee woon moom imam ali radiallahu anhu kon ñi firee ragal yàlla tamit xëy na foofu lañ ko teg kon képp koo xam ne bëgg nga te ragal yàlla sàkk ko ci ragal yàlla ndax yàllaa ko waxoon ne inna akramakum indallahi atqaakum ki nga xam ne moo gën ci yéen ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla ki gën a jëfe samay ndigal gën a bàyyi samay tere mooy nattukaay ba yàlla moom di aji des jaazi bin di aji ñoddi zal irtiqa ki nga xam ne day yéeg jëm ci moom dox jëm ci moom di yéeg sëriñ bi ne safiha dof na man ka nga xam ne yatulubu day sàkku jannatin ay ajjana bila ci ludul ibadatin ak jaamu yàlla fa innahu naka kookee day lan yuqbala kenn du ko nangul loola nena kooku ab dof la dof dëgg mooy ki sàkku ay ajjana ak ci teranga te jaamuwut yàlla topp ko bu di ko moy wala di nekk ci leneen di fo nena kooku kenn du ko nangul lool mu bëgg mënta am faaza texe na alladi ka nga xam ne aqbala dëgmal na lil xayraati ñel yiw yi bi tawbatin ci tuub min jumlatil xasraati ci mboolem njuumte yi ci mboolem rëcc-rëcc yi tuub lu am solo la sëriñ bu ko kon tuub la tuub ñëpp a ci yam yonent yi sax dañuy tuub alayhimu salaam awliya yi lu sa maqaama kawe kawe da ngay sax ci tuub tuub du lu ñuy bàyyi mukk ndax tuub day waneg njaam tuub ak ñaan desu ko bàyyi mukk ndax day waneg njaam ak jaamu yàlla la moom ci boppam kon sëriñ bi moo tax nee na ki nga xam ne dafa dëgmal yiw yi ci tuub mboolem rëcc-rëcc yi kooku day texe na moo tax mu bind ci ay xasida astaghfirullah bihi bind na ci xasida yu bari nag waaye xasida googu nañ koy tuubee ñun ñëpp nañ koy tuubee ndax mat nag tuub te gàtt na tamit waaw te lam ko tënk moo rëy tamit astaghfirullah maa ngi jéglu yàlla waaye bihi ci yàlla ci darajaay yàlla ci aqi yàlla ci kaweg yàlla ci diisaayu yàlla laay jégloo yàlla loolu rëy na kon sëriñ bi ne yaa ayyuhal juhaalu ay yéen way réer ñi yéen ñi jàngut fal taalamu xam leen faraidal ayaani farataay jëm yi seen farataay jëm xam leen ko moo jiitu ci yéen njëkk ngeen di yittewoo ay wird njëkk ngeen di yittewoo ay yeneen jëfi coobareew yi jëf leen seeni farata ba noppi bala ngaa naafi la da ngay farata looloy dëgg da ngeen xam kon seen farataay jëm wal taslimu te ngeen jébbalu nag jébbal yàlla seen bopp topp ko ci ay ndigalam bàyyi ay tereem muy lu am solo Cheikh Mahamadul Muntaqa mas na ma ko wax démb rek maa ngi koy wax waaye démb rek maa ngi koy wax waaye ci muy ni wirdu wi kii ñu ciy wax yu bari ci yeeg yooyu coow leeg mu ne bari na ñu ciy coow te xamuñu seen farataay jëmm loolu nag nax sa bopp la waaw mas naa ciy laaj Cheikh Mahamadul Muntaqa mooy bi ma ko laaj masalaay ñiy jàng li jiitu hada huwal wirdul xaatim ñi jàng loolu ci kaw am ñu ne waruñu koo jàng mu ne ma loolu diggante sëñ beeg boroomam la waaw ma ñuy waxtaan ci noonu ci wàllum wird ak wàllu xeet yooyu mu wax ma ci lu am solo mu ne ma waa yooyu yëpp moom li ko jiitu mooy rek tënku ci ak njub ne ci fexe ba matale farata yi ba mat ndax julli goo julli rek da nga ca baamtu ay yoon ihdina siratal mustaqim ci Fatiha yow yàlla gindiñu siratal mustaqim kon siratal mustaqim jooju lu mat a bàyyi xel la lu mat a yittewoo la yeneen yi ci des nag ay naafila la yoo xam ne ni loo ci man rek mën nga cee góorgóorlu bu baax a baax a baax
waaw muy wirdu week muy xasaay di yeeg muy yeneen ak yeneen waaw foofa sax yàlla dogal na ca la ma joxe woon ci alquran ne ma na nga góorgóorlu ci farata yi naka noonu ci alquran ci xasida yi ci wirdu wi waaw xam na fekk na jox nañu ci wirdu ay yoon wirdul maxuus ay yoon ba defañ ci tawfiq naka noonu tamit xasida yi jaar nañ ci foofu ay alquran mu ne ma nanga ko saxal ñetti isib ba juróom-ñaari isib waaw kon macha allah noonu mbir maa ngoog li may bëgg a junj foofu rek mooy farata yi moom mooy laltaay li jiitu leneen man caa tege ku fondement wut ku deful fondation doo tabax ku deful fondation doo tabax ku taalut lu jël sa cin rek teg def cam ndox ak leneen doo togg ngay taal ba pare kon lay jiitu war a jiitu kon sëriñ bi nee na ñun way réer ñi nañu sàkku xam suñuy farataay jëm yi nga xam ne kenn ku ne yaa ko war a defal sa bopp te nag wommatu ci buumug yàlla gi topp yàlla bañ a topp bànneex bañ a topp caaxaan rumto lakum saadata daarayni bi man xamaaniya anil arayni ay sëriñ bi mënuñu koo fay di nee na digal naa leen loolu góorgóorlu leen ci ndax lan rumtu sàkku naa lakum ñeel leen saadata daarayni te xeg ñaari kër yi est-ce que kon ngalawaay dimbali leen ma rek ci jaamu yàlla ak sàmm ak tënku ci njub ndax kat sàkkul naa leen texe ba noppi ngalawaay ndax texe googu ñu yeyoo ko ci suñu boroom sàkkul naa leen ko de bi man ci darajaay ka nga xam ne xamaaniya aar na ma anil aaray ni walif ñaari gàcce yi walif ñaari gàcce yi gàcceeg àdduna ak gàcceeg àllaaxira wala gàcceeg tàbbi sawara ak ñàkk dugg àjjana nee na sàmm nee na moom man aar na ma ci ba noppi waaye bëgg naa yéen itam mu aar leen ci est-ce que juttu tabe naa lakum ñeel leen bi hasi nasiha ci bile dénkaane may naa leen ko yéene naa leen ko jox naa leen ko suñ bi tabe nga de ndax lii ku la ko wax rek tabe na ci yow waaw wa innaha maa ngi leen di xamal ne li am dëgg mooy seen sama dénkaane bi ma leen dénk de takfikum dana leen fegal alfadiha gàcce waaye yow mi jàng xasida takfikumul ngay jàng takfikumul fadiha moo leen di fegal gàcce miim gi lañu waxoon ca miim gu njëkk ca kaw mooy ñaari maskay néeg dafa daje al gi ak kum gi faaw gi jiitu lañuy maas mu dal di mën a jokk ca googee ñu damma ko nag ñu maska ak lonk wa innaha takfikumul fadiha kon daal baaxe naa leen bileb dénkaane la bopp nag da leen di fegal gàcce dëgg nag mooy gàcce ëllëg liggéeyoo dara ñu bi max la biir àjjana du neex ci yow wala nga sàggan ba ba jëm feneen sëriñ bi doo ko gis du la gis dara jar ko loolu nag li ciy musle mooy lii mu ñu dénk fii neena da leen di fegal gàcce bi jaahi man ci darajaay ga nga xam ne qaada wammat na jamia al muminin mboolem way gëm ñi yàlla alayhi yàlla na ne ci moom taslima ñaari muccal yooyu mooy salaatuk salaam assalaamaani mooy salaatu ñaan xéewal ak ñaan mucc taslima muhibbil muhsinin ki nga xam ne jóge ca yàlla ma nga xam ne mooy aji sopp ñu rafetal ña inna allaha yuhibbul muhsinin ab aaya la kon daal dénkaane baa ngi noonu jarut ñu ci tegaat leneen jarut ñu ci leeralaat leneen ndax leer na nañ ci sëriñ bi muy fukki bayit ak ñeent kon way waa ngoog xasida gaa ngoog yal nañ ci jëriñu ñun ñëpp yal nañ am tawfeex sëriñ bi ci liggéeyal ko ci xasidaam yi fekk ñoo ngi noy ni ko Seex Muhammadu Muntaxa te waxee
lu ngeen bind rek dinaa ko mool fekk maa ngi noy kooku xam na aqi xasida yi ñu jaajëfal mbokk yooyu tamit nga xam ne ñoo na ci xasida yi di ci yëngatu di ci liggéey sëriñ bi liggéey loo leen ci ba ñu am tawfeex ñun di jaare ci ñoom jóge ci sëriñ bi fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi ànd kook mboolem taalibe yi ànd kook Cheikh Mahamad Muntaqa ana fi yàgg téwéer wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh